daleen jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon waxee téeméer ak ñeent fukk ak ñaareel édition bu appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi jeex na sànq ci événement bi nag jàpp nañ ci kon cérémonie officielle ci teewaayu ministre de l'intérieur bi jiite woon kon délégation bu gouvernement bu Sénégal ñëwaat kon rek ca lan fa jëfee woon tamit taxawaayu tarixa bi muy lu am solo loo xamante ni kon ñoom kilifa yi rafetlu nañ ko loolu dinañ ci ñëwaat ci kanam ak suñu ndaw la ñu fa teewal foofa ca jàmmalaay di Cheikh Diop. ci suba la mbir yi kon nekkoon ñaareelu fan bi foofa ca jàmmalaay mbooloo mu takku daal di fay teew ba tax na rek kilifa gi di Mamadou Mactar Laye daal di ñëwaat moom ci discours am ñaax ndaw ñi ñu moytu bu baax a baax xarala yu bees yi li nga xamante ni kon mën nañ cee juree loraange ndax thème ren bi sax moom mooy éducation face à l'extrémisme ñu déglu ko ci micro Pape Fala Ñing. ay tomb yi mu jël nag ñoo tas àddina fi mu ne. da ci am waxtaan yoo xam ni dafa jar di teewlu wala boo delloo sa kër nga déglu war ko bu baax. làmmiñ moo ci jiitu moom tas na àddina tas na njaboot tas na fépp lu neex waaye wax kenn du wax te wax dafa am ñu ko moome woon orma ak ragal yàlla daana tax booy wax lu baax rek dong lay doon di daw wax joo xam ne day yàq tas na nag jamono ji Seydina Limamou Laye nee na wajtanibu an xiilin wa xaala mu ne xam nga kon loolu ci wax la dellu rek bari yaana lu ñu wax te fekk dëppoowul ak la am boo feebalee rek wax jooja boo ko encaissé rek mu yàq sa diggante ak sa xarit ak sa mbokk ba ci biir sëy yi. ñu des ba léegi rek ci xew-xew laata ñu jël Cheikh Diop taaliba yi teewoon foofa ca jàmmalaay ñoom déglu bu baax a baax discours porte-parole xalifa général des Layènes rafetlu ko ne dinañ ko jëfee lépp loo xamante ni kon loraange ci yooyu réseaux sociaux ñu daal di koy bàyyi Aminata Mbaare Sow Modou Diop. mbégte la waaw di ñaan yàlla sunu borom defal ñu fekk kawaat kay ay yeneen i appel ndax appel bi toog na 2 ans amul ndax problème Covid bi waaw ñu ñëpp muñ ko bësant seeni xol. ànd ak seen ngor bala nga xamante ni tey li am nii tey moo delloo si waat xelu nit ñëpp fàttali ko ne woote aaju boo daaye laay bi yaamar si wal jëni inni rasulullah ilaykum tey moo tax xol yëpp tooy. appel ren bi nooy ñaan yàlla na ko yàgg a teewe si at yu bare te lépp luñ fi ñaan yàlla nangu ko wesaare ko si réew mi. waaw li nga xamante ne li ngeen fi déggee tey sanga bu baax bi wax ka moom day delloo si jaamu yàlla yi xam ne tey li am si àdduna bi jikko yu bari dafa yàqu. tey da ngay gis nit ku toog fu sori yor téléphone am wax si doomu aadama si lu ñaaw loo xamante ne tey amaana yooyu yëpp la bëgg mu jóge fi ak li ngeen dégg si kàddoom nga xamante ne bu njëkkoon mag ñu njëkk ñi dan daan toog seen anam bu rafet dan daan nekkin boo xamante ne nan daan àndee Seydina Limamou Laye ñun ndaw ñi moom lañ bëgg nit ñu si ñaaxee si wax li nga xamante ne moom lañ dégg sanga bu baax bi wax ka tey bu ñu ñëwee kaddu li nga xamante ne mooy dëgg wax doomu aadama lu ñaaw ak génne sa làmmiñ ñi mooy kaddu bi nga xamante ne da ngay wax si nit ki maanaam di saaga yooyu yëpp bëgg nañ doomu jullit kuy jullit maanaam loolu bëgguñu ñu koy dégg sa làmmiñ. li ñu fi wax moo am jeune nañu liggéey jeune na fonk ndeyam na fonk baayam na fonk religion bi. waaw lu xanaa di jéem rek parce que mënuñu lépp donc surtout ay xale moom dafa naqaree defar xale ma nan ko conseillé mu ne dégg na ko bu génnee dem def leneen ndax la muy fekk ci biti moo tax waaw moo tax nag du yomb nag xam nga jeunesse bi mën a appliquer li nga xam ne moom la sëriñ bi wax waaye dañuy sabablu tey ñaan kilifa yi way jur yi aussi tamit ñoom nan jàppale kilifa yi ci li nga xam ne moom la sanga bi wax. ñuy saluer bu baax le porte-parole Mamadou Lamine Laye waxtaan yi macha allah delloo si na jeunes yi et puis waxtaan na si actualité ndax thème mu appel bi ren macha allah dafa dëppoo ak actualité. Mamadou Makhtar Seydina Laye démb waxtaan na si Cambérène si xale yi si nga xamante ni nekk nañ ko si dunduñu jamono bi bu naqadi bi ak bu nga xamante ni ñoo ngi koy def loo xamante ni neexul yàlla yëpp waxtaan na si pour ñaax si xale yi
ak mag ñëpp pour nu dund yàlla jàppale leen ba nu bàyyi lépp loo xam ne ay teere suñu borom la def sa ay santaane. ñu des boobu Cheikh Diop mi ngi ci ligne bi Cheikh ñu ngi lay nuyu Cheikh Diop. mu mel ni kon Cheikh Diop pare guddi yoon ci ñëwaat des ba léegi rek ci xew-xewu diine bu mag boobu tey nekkoon ñaareelu fan bi ba tax na kon foo sànni mbàtti mu takk ca barab ba ku ci nekk nag ñëw sànni ay ñaan am na ci ñoo xamante sax teel noo ñoo jóg ngir rek am place bu baax a baax ñu ànd ci ak Pape Fara ñi ak Amadou Ba. am di ci suba taalibe Laayeen yi fees dell fi nga xam ne moom moo nekk waax bu Yoff Jàmmalaay di xaarandi 11h daal di jot. di waxtu woowu nga xam ne nag ci la Seydina Limaamu Laay daal di waxum wooteem bu rëy ba mu nekk jamono joo xam ne jamono yi ngëm la ak ñaan. yooru tey jii te Mame Mbaye Laye woote woon aaju boo daay lay kaay leen kalay leen dikk leen ñëw leen kaay nit ak jinne ñëpp la nu woo mu ñëw wuy si boo xoolee bisu tey bi xam ne ñëpp wuy si nan parce que bu ñuy wax appel yor-yor bi moo tax ndax ci waxtu yor-yor bi ci la woote woon mais yëg-yëg bi nu ci am mooy dal gi Laayeen ni am. ak kenn ku ci nekk jàppale ñi nga xam ne ñooy organiser bis bi waaye kenn ku ci nekk xam ne nag sangay yàlla war a teeru am na ñoo xam ne 4 heures du matin fi la leen fekk am ñoo xam ne bi jàkk ji julli faj fi la leen fekk ñu bari dañ teel a ñëw teel a jël place kon nga xam ni mbir mi mu ngi gën a yokk loo xam ne nit ñi dañ daan toog ba 9 heures di génn seen kër di ñëw di jël oto di ñëw léegi nit ñi daanaka fajar fi la leen di fekk pour ñu am place mën a toog ci kanam. événement bi nekk benn ci Ndakaaru ci réew mi. weex bi foo sànni sa bët di ko gis ñi di taalibe yi rafetlu bu baax a baax seen njiit yi li nga xam ne def nañ ko ci wàllu wi naka noonu ak organisation appel bi. macha allah woote bi gis nga ni mu toll lépp Seydina Limaamu la waaw bu baax a baax a baax xanaa nag yokkute ba yëg ko di ñaan jàmm ci réew mi nag yàlla bu fi bal tàkk di ñaan nag yokkute ak xéewal. nepp neex na lool musuma ko tànn loolu daaw ak daaw jik waaw wax dëgg yàlla sant yàlla bu baax a baax a baax di ñaan nag yàlla may wér ak wér ñu koy fekk ay at yu bëree bëri. 142e édition bi nag mu am cachet bu am solo comité d'organisation bi def kéem kàttanam ngir lu nu mel daal di jaar yoon. yokkute googu day wane ni commission yi ñu ngi liggéey boo demee ci commission yi ngànk appel yëpp da ngay gis ni lu ñu doon def benn rek yokk nañu ko ñooñu tam da leen di sant gërëm leen waaye laay ni nga xamante ni ñu ngi fi te kenn ku ci nekk xam nga ni mbir mi bu rafetee yow la rafetal kenn ku ci nekk. taxaw nga sa bopp soññ sa bopp te kenn soññu la. macha allah soppeeku bi bëri na lool macha allah lépp ci yokkate Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar macha allah sunu xol sedd na trop. mu nekk bu njëkk nag bi nga xam ne xalif bu bees bi di Serigne Mouhamadou Makhtar Laye daal di koy jiite moom nag moo nekk juróom-benneelu xalif général des Layènes. jërëjëf Pape Fara ñi nga ñu dem ca Touba xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké yéene mooy ñu connecté dëkk bu sell ba ci lac de Guiers bi su ko defee lépp luy jafe-jafe ci wàllu ndox Touba mën cee mucc nee na sax lim sumb université bi taxante loolu bokk na ci yéeneem kàddu yi nag mi ngi ko yëkkati démb bi muy dajal ñaar fukk ak juróomu membre yu bokk ci benn comité scientifique mu sampoon leen benn liggéey Papa Balla Gaye fay ndox doon na loo xamante ne tere na nelaw kilifa diine yi ci biir dëkk bi rawatina ñi nga xamante ne ñooy taalibe murit yi léegi gannaaw lëlug ñetti fan lu tolloog ñaar fukk ak juróom-ñett ñoo xamante ne ñoo bokk ci comité scientifique bi nekk ay expert ak yi ingénieur ñoo doon xalaat ci naka la ñuy def ba daal di mën a saytu saafara jafe-jafe googi nga xam ne ay at a ngi nii kilifa diine yi bëgg mu daal di saafarawu ci loolee sax ab rapport daal di nañ koy jébbal xalif général des mourides mi nga xamante ne dellu na fësal bëgg-bëggam goo xamante ne bu gën a fës la mooy saafara jafe-jafe ndox ci biir Touba gannaaw ba nga xamante ne sumb na liggéey yu jëm ci wàllum université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. man nag lay sama yitte dëgg-dëgg. nee na moom nag li yitteem dëgg-dëgg. sama bànneexam. mu gënal ma. mu tam gënal ko moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers ba ci Touba rek. dooganteeg jàng bu rëy bii. nga xam ne fi la ko sëriñ bi bàyyi. mu xam ne moom buñ ko defuloon itam defal nañ ko ba noppi. moo xam ne buñ ko deful loolu itam defal nañ ko. yàlla nee na suñu borom defal na ko. nee na suñu borom defal na ko ci barke bi yonent bi. ci barke bi yonent bi. loolu moom yitte jooju nag. nee na yitte jooju nag. dafa jàmp lool. moo tax bi ma jógee rek. moo tax bi mu jógee. mu daal dal ci kawam. mu njëkkee dal ci kawam. waaye bu dul woon loolu. nee na bu dul woon jàng Lac de Guiers rek lay songu. Lac de Guiers rek lay songu. ba mu ñëw Touba. kuréel googee duppee seen bopp Touba fépp ndox mu neex jamono ji nag daal dinay taxaw tem ngir fexe jafe-jafe panum forage waaye tamit ñàkkum ndox ci xew-xewu diine yu bari yoo xam ne day faral di am ci biir dëkk bi mu daal di saafarawu nag ñu fas yéene ci ànd ak nguurug Sénégal gannaaw ba leen xalif général des mourides ñaanalee ngir liggéey bi daal di mën a antu ci anam wu mucc ayib.
Papa Balla Gaye ca Kaolack moom kuréel gi ëmb ndaw chrétien yi tàmbali formation jagleel ko kon képp kuy ndaw jàpp nañu daal foofu ca diwaan ba ñoom dañ leen gën a xiir moom mooy wàllu Jakarta te jàpp nañu ni wóoru te amut ak mucc te mën nañoo am beneen liggéey foofu ca benn diwaan moo tax rek kon ñu tàmbali formation boobu buñ paree ñu jox leen ni lijaasa am yaakaar ni kon danañ am xëy Papa Mbaye Gaye ak tamit Fally Gaye ci dawalkati moto jakarta yi ak ñenn ñi nga xamante ni ay ndaw lan te amuñu liggéey ñoom am nañ seeni diplôme ba pare ngir nag ñu am yeneen opportunité lu dul dawal moto jakarta wala ñu ñàkkam xëy l'Union chrétienne des jeunes gens IMCA daal di fas yéene formé ci wàllum entrepreneuriat juróom fukki ndaw. doon na loo xamante ni dañ ko constaté à Kaolack maanaam surtout jeunes yi nga xamante ni dañoo nekk di dawal jakarta benn jour dama doon foo nii ma gis quelques conducteurs de Jakarta ma laaj leen samay xarit lañ en fait ma laaj leen ma ne leen lan moo leen dugal ci lii est-ce que réellement am ngeen diplôme si lañ ma expliqué kenn ki ne ma am na master keneen ki ne ma am na licence donc loolu moo ñu xaw a motiver un tout petit peu ñu ne xaar ñu jéem a xool na la ñuy bindee benn projet. gannaaw formation bi ndaw ñooñu danañ leen gunge ci bépp projet boo xamante ni am nañ ko. dina am lu ñu tuddee phase d'insertion bi dinañ leen placer dans les entreprises yoo xamante ni dañu fa mën a def stage pour une durée de 2 ou de 3 mois. donc dina leen permettre également ñu renforcer seen capacité en même temps ñu am expérience comme ça ñu mën a dugg dans le marché de l'emploi. mu nekk étudiante en communication soxna Oumy Mbacké di xamle ne xam na bu baax li koy xaar loolu ba moo waral mu ñëw bokk ci formation bi. ça te permettra que yow nga xalaat sa projet wu bopp mën a génne nekk sa propre leader créer sa propre entreprise pourquoi pas soo paree nga mën a gérer yow jëlaale ñeneen aussi ñoo xam ne yow yaa leen di employé loolu yëpp formation bi daf la koy permettre à ce que nga mën ko def. formation bi nga xamante ni nag juróom fukki ndaw la ñu war a former ci wàllum entrepreneuriat ñi ko amal di Union chrétienne des jeunes gens IMCA. jërëjëf Pape Mbaye Diaw ñu ngi leen ko doon sànq njiitu réew muy Macky Sall mi ngi woon ci ngoon ca AIBD di aéroport international Blaise Diagne bu Diass doon fa lancé kon ñaareelu phase bu train express régional jàpp nañ ni kon saxaar gi war naa mun a jóge fii ci Ndakaaru dem ba ca aéroport ba fii ak fukk ak juróom-ñaar ci ay weer ba tax na kon deuxième phase bi li mu coûté ci xaalis toll na kon ci $200 ak juróom-ñaar ci ay milliards moom Macky Sall nee na dina commandé juróom-ñaari saxaar yu fekki kon yi fi jot a nekk muy fukk ak juróom su ko defee kon ñu am ñaar fukk ak ñaar ci ay saxaar bëgg na nag kon liggéey bi sax ñoom entreprise yi ko gagné suñ ko mënee contracté rawatina kon gaar ba nekk ca Diamniadio mu gaaw délai yi kon ñu mën ko respecté di leen ci ànd ak Abdourahmane Diallo ma ñu fa teewaloon. guerre ba ca Ukraine ba léegi rek doomu Sénégal yi fan la nekk buñ sukkandikoo ci kër jëwlin ji dénk wàll woowu kon fukk ak juróom-ñeent rek ñoom ñoo des ca Ukraine ñeent fukk ak juróom-ñaar ya kon jot nañoo rëcc ba daal di dem rek ci France kon fukk ak ñetti doomu Sénégal ña ngi fa Allemagne it fukk ak juróom-ñett kenn nga ca Belgique kenn nga ca Slovaquie kon muy loo xamante ni muy Sarr di jëwlin ji dénk wàll woowu moo ko wax jamono ji tamit ambassadeur yi nga xamante ni ñoom ñoo teewal Afrique ca Bruxelles ñaawlu nañ kon taxawaayu yenn réew yi nga xamante ni kon dañuy am bodd xeet jëm ci doomu Afrique yi nga xamante ni bu naree dugg ci saxaar yi ngir mucc ñu naan leen seen der bu ñu la tax kon duñ ca bokk muy wàllu discrimination ba tax na kon ambassadeur yi Afrique ya nekk ca Bruxelles def nañ ci benn communiqué jaaree ko kon ci Union africaine ngir ñaawlu lu ne te bëgg nañ ñu taxawu doomu Afrique ya fa nekk na mu gën a gaawee génn ca réew ma comme doomu Sénégal ak Afrique ya fa nekk yëpp. ci jamono ji sax dañuy ñëwaat li xewoon barki démb muy ambassadeur bu Ukraine daal di rek génn plateforme ci xarala yu bees yi di woo ay doomu Sénégal ñu dem bindu ji ngir xeex yi loolu nag gis ngeen ni ministère des affaires étrangères convoqué na ko daal di koy ñaawlu ba waa ji daal di teg lu mel ci suuf ay borom xam-xam jàpp na ni sax lii violation la ci wàllu droit te tamit muy Union africaine ay convention yi fi am yëpp dafa xeex lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu mercenariat ñu ànd ci ak Marcel Farba Maron ak Pape Sangone Mbaye. inscription fanweer ak juróom benn sénégalais ngir ñu dem xeexi Ukraine gannaaw ba ambassadeur bu Ukraine fii ci Dakar daal di lancer benn appel mën neen jàpp ne ay recrutement wu mercenaire la mu di sax benn doxalin bu mën a indi ay sanctions. mën nañ jàpp ni woote boobu dafa xëtt yoon dafa wàcc ponk ak sart yi nga xam ne moom la diplomatie ak droit international teg parce que loolu maanaam da fen di ñaax pour ñu ñëw nekk mercenaire. lan mooy mercenaire mooy ki nga xam ne dañu ko jël
ci dëkk wala ci bitim réew pour mu dem xeex ci benn toolu xare sans pour autant que mu nekk doomu réew ma nga xam ne moom lay xeexal. bu ñu sukkandikoo ci yenn ONG yi enrôlement wu sénégalais ngir dem xeexi duggulet ci situation wu guerre waaye doxalin bi moom moo wuute. suñuy fàttaliku si jamonoy guerre du Golfe amoon na ay doomu sénégalais yoo xam ne bëggoon nañu dem Golfe bëggoon nañu dem Koweït bindu ji pour def guerre bi kii donc mais loolu fi particularité bi mooy ambassade bi lim ko def d'une façon officielle bind ko fësal ko loolu mooy différence bi. ginnaaw yooyu les aspect boroom xam-xam yi di fàttali ne Ukraine musul doon benn dëkk bu ubbeeku migrants yi rawatina migrants africains yi. ñun suñuy doom bi ñuy traversé gi mu meex bi di dem di si géej gi ñuy dee ñii di traversé désert bi di dem Ukraine ubbi leen seen bunt Ukraine neewu leen ñëw leen donc du ñu dem ba am seen ay jafe-jafe di ne suñu dem nañu dem suñuy dem nañu dem suñu ay doom nañu dem xaru ji parce que loolu si xaru la bokk kaay nga dee loolu du kii donc loolu lu ñuy tere la lu fekk si nañu gouvernement bi par rapport ak position boobu. ñuy fàttali ne Sénégal bokk na ci fukk ak juróom-ñaari dëkku Afrique yu abstenir wu voté ci assemblée générale u Nations Unies ci benn résolution buy déplorer invasion bu Russie def ci Ukraine te muy laajaale ngir soldats russes yi jóge fa ni mu gën a gaawee. wante Marcel démb Sénégal voté na benn résolution bu conseil des droits de l'homme des Nations Unies su ko defee sàkku ñu daal di ubbi enquête ci violation droits de l'homme foofa ca Ukraine wante tamit dakkal guerre bi ci nam gën a yaatoo dinañ ci ñëwaat ci xibaaru nasaraan yi ak soxna Léa Soukeyna Ndiaye waxit ca tiis wa xew ca Mali muy ay jihadistes yu songu ay soldats ñaar fukk ak juróom-ñaar ñàkk ci seen bakkan ba tax na kon Mali ñi ngi ci deuil national ñetti fanu tiis ak dëj yoo xamante ni kon kilifa yi ñoo ko décrété ngir rek naqarlu jëyee jooju am wante am na ay terroristes yu ci armée malienne jàpp buñ sukkandikoo ci communiqué. tàggat yaram basket dañ koy tàmbalee ak événement bi ma ngay xewee ca Dakar Arena fële ca Diamniadio muy African Basketball League loo xamante ni kon daanaka guléet la Sénégal di ko dalal ñaareelu édition la bu njëkk ba ma nga xewe woon ca Kigali bii nag kon match bu njëkk ba kon diggante Dakar Université Club la ak SLEC di benn club bu basketball nekk fële ca Guinée Conakry muy loo xamante ne kon Dakar Arena mbooloo mu teew ak bari tak teew nañ fa ngir rek fekkee kon xew-xew boobu ci wàllu basketball cérémonie d'ouverture ba sax fekk nañ fa tamit ay artistes yu mag ñoom Baba Maal ak Mbaye Dieye Faye ñu daal di kon fekkee ubbiteeg boobee xew-xew dinañ ci ñëwaat ak ndaw ya ñu fa teewal foofa ca Dakar Arena bu dee nag wàllu football 12e journée Ligue 1 bu football tamit résultat yi kon juróomi match am na tey nii la tëddee Génération Foot mi jiitu woon am na match nul 0-0 digganteem ak Dakar Sacré-Cœur li naan kon rek ay duel des académiciens kon mujjut am benn njeexital lu dul résultat Casa Sport it dafa témboo ak Tëngéej FC ku nekk benn bal nga dugal Jaraaf moom moo gagné Mbour Petite Côte ñaari baat ci dara ba tax na kon ñoom waa Jaraaf kon yéegaat nañ ci boobee podium AS Douane moom it dafa dem rek kon ñu bett ko ndax rek kon gagné na kon kii di waa Gorée benn bal ci dara mu mel ni kon Njàmbur ak tamit Saly maanaam jàmbaar bu Saly tamit dafa mel ni kon mi ngi amaat victoire ndax moom gagné Snaps FC 3-0 li des nag ci 12e journée bi ëllëg lay xewee fële nga xamante ni moom mooy ca Saint-Louis diggante Linguère bu Saint-Louis ak Guédiawaye football club Pikine it dina dalal Njàmbur bu Louga nekk ci suuf tableau bi den ci ñëwaat yaatal yooyee résultat mbokk yi fi ne yam ngeen ci xibaar yi sant ngërëm ñel na leen ci kanam Léa Soukeyna Ndiaye dina fi teew yaatal ko ci kàllaamay nasaraan jërë ngeen jëf